maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di ndokkeel maa ngi leen di jéggi ñu itam sunu waxtaanu tey nag wu gàtt rek la mën a doon korte weesu it yàlla mi nu moom ñu nuy jëflante ak nun ak li muy doxale nu xam ci as lépp ndax mu mën noo dolli xam fu lu jëm ak lu nu war a def yàlla moom ñu ngi doxal rek ci kudret ak iradati kàttan ak coobare yàlla rek a ko war ci li jëfandikoo lépp lu ñuy jëfandikoo wone na it ne yubaddilu l-amra mina s-samaa'i ila l-ardi kon mel na ni loo gis rek mu yegg ci ca kaw la ko dogale wàcce fi ngir dafa wax ne allahu allati xalaqa sab'a samaawaati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu l-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman gannaaw juróom-ñaari asamaan yi biñ ko bindee dafa bindati ay keram ci suuf lu tolloog moom mbir yëpp nag di wàcc ci seen diggante ñoom ñaar kon ni mu koy wàccee war nañu koo xam ba xam nu muy sàkkoo ni mu koy wàccee moo di asamaan yi juróom-ñaari asamaan la asamaan su ne àlluwa ne na ci àlluwa ju ne jaamu yàlla bu ne am nga ci ab dig ci lu ne ba àlluwa yëpp àgg waaye nag juróom-benn àlluwa yi moom mu daal di am lu mu ci wax li mu ci wax moo di li kulli ajalin kitaabun bis bu ne am na téere yamhu llaahu maa yashaa'u wa yuthabbit yàlla dana ci far lu ko soob te xalaat ci leneen wa indahu ummul kitaab yi moom mooy juróom-ñaareel bi lenn luñ ci xas bind dara du ko xool lii nga xam ne nga wax na ne yamhu llaahu maa yashaa'u wa yuthabbit nag yàlla du def dara ci ñaan lu ne dafa am lu mu koy defee lii mu ngi la koy defal ci nga sant ko lii mu ngi la koy defal ci nga tuub bu jégal la lii mu ngi la koy defal ci nga ñaan nga nangu mu nangul la ko lii mu ngi la koy defal ci sàkk sara lii mu ngi la koy defal ci nga am na kilifa gu mat kilifa nekk ci gannaawam te lu mu la wax nga def kon nag sant war nañu koy def dëgg la naam tuub war nañu koy def dëgg la naam sàkk sara war nañu koy def dëgg la naam ñaan war nañu koy def dëgg la naam waaye du wóor daal nan mooy ci Sëñ Tuubaa te bañ koo boole dara moom mi nga xam ne baat bu mu wax ak lu mu bind boo ko teqantale dana la wóor ci ne ci umul kitaab bi liggéey jërëjëf bàlle na wa ma kaana allahu li yudi'a imaanakum amin ya rabbal alamin innaka antal wahhabu wadudu kulli abadan bil wuddi wal tahmini an dararin wa kaddi